salaamaaleykum mbokk yi ñu topp tey ñu ngi ak Serigne Mamour Ndao Baye Fall Serigne Mamour xam naa tey de faaw balaa ñu lay kii rek yolomal tuuti xam nañ ni fan yi yëpp ñu ngi lay seetaan ci mbooleem télévision yi TFM ak fépp ci liggéey ba nga xam ne moo nekk kër Sëñ Cheikh jëm ca alali Cheikh Fall maanaam da ko taxaw maanaam loo ciy baaxee gars yi rek waaw xanaa sëñ Moussa di la sant bu baax nag ci ndeysaan jotale gi sant alali Cheikh Fall xam nga ñoom wax naa ko léegi rek man damaa yéemu ci ñoom ndax bañ jógee léegi day yàggul waaw te fii may waxee yow nii nag ba Cheikh Fall waxoon ku ma tax njëkk laa jóg boo jógee da nga dabe ba raw ku tax ma njëkk laa jóg ku tax ma njëkk laa jóg man képp koo xam ne maa tax njëkk laa jóg waaw Cheikh Fall nee na boo jógee da nga dabe ba raw te kenn dootu la raw déedéet gars yi ña nga ca kanam alali Cheikh Fall nii ñoom soxna Jaañ Siise saa bu ma gisee sama xel day dem ci maam yetti gën kuy moom yetti gën waaw ca man ne la woon yetti gën la daan boo jëlee si la daan soxale Cheikh Fall ak maam dëgg ci na daal kooku ca mel ne la ak soxna Penda Njaay Jóob waaw ak moom Fatou Gueye ma néegi baraan set benn ndawal ba bu ma saan rosi ci loxol boppam ci biir taal waaw du gi sens muy seetu loxoom naan Cheikh Fall duma lakk fi duma lakk fañ jëm taxal xamal ci dara ma soxna Jaay ci nag murit la ànd ak ñaari murit yoo xam ne nag moom kenn ki bàyyi mbii ñu waral ay Sayer Fall mu suñu sa ko maam ki ci de sëñ mi daal yi lañ koy wax ñooy ñëw ngoon ci suñu murit tey ci ngoon kon tey yaa ngi jox ñëpp rendez-vous maa la wax loolu tey damaa bëgg a bàkk jàmbaar sëñ Cheikh jëm moo yëf yi maa la wax loolu de man sëñ Cheikh jëm moo yëf yi ay ci kon gars yi mu ngi noonu waaw nañ bàyyi 21h45 rek ma indi alali Cheikh Fall ñu wax kan mooy Serigne Cheikh jëm Fall ak liggéey bu rëy bi mosoo ba Cheikh Fall jërë ngeen jëf mu bokk